salaam mam yaangi to waaw mam sambu na ngeen def ay ngor barrière ngeen bu sour reer nañ bu sour saqi fess na del nawet di ren mom tubar fa kala nañ doli sante yalla rek kon nak nañu bok sante yalla yalla miñu dimbali waccel ñu nawet bu bari defal ñu sunu mbey mi nat lool dañ ko bokk sant ñun ñep wa tay nak lu ngeen bëgg maam maam nak demb ya ñu netali woon ku baaxa baax ak ku bono bono bon tay nak ya ñu dig nañu di nga ñu netali nit ku bari yermande te mëna dimbala ne du doole loolu moom dëgg la mako waxoon dimbala neew ju doole ak di dimbalante ci sunu biir lu baax lu ñu jaay yalla sant la te gis ngeen dimbal li ci gën moy nga dimbalé ko xamni daf ko ajowo de ngeen di mbir nak mo xamni ak jafé ci sunu jamono tay ji jamono jo xamni ku racc rek ci sa kanam nga jëmele waye nak na yëm fofu le bon amon na fi dafa amoon genn góor bu mag amul lu dul jënd doom doom ja demoon nawetaani dëkk ba mu nawetaane ji woon yàlla sunu borom moom ko fa maanaam mu faat ndeysaan bi ñu ñëwee wax ko góor gi ci wàllu ngoon mu nekk tiis ak naqar ci moom lool mu war a xëy dem jëli doomam jooje ñëw rob si ko góor gi jànkoon teg ay jafe-jafe ndax mennu mbaam dong doom la amoon mu ko naan dimbale ci tool yi fu mu jëm di ci waat mbaam ma dee tolloog ñetti wet ci ginnaaw waane teewul mu ne lu mu metti rek il faut mu jëli ko mu yeew ci suba daal di soli yéréem nag uti cawali dëkk ba tegu ci xàll wi dox rek di dox ba yor ñaari mbir dab na ko màggat na lool ba pare ay cëram wàññeeku na muy dox di dox ba naaj bi tàngi jip mu boole coono ñaq wànk wër bor bu ne bi mu siggee rek mu seen ab dëkk rek mu daal di ca jawali assalaamualeykum mbar jàmm jàmm rek de alhamdulilah tabarkallah mbaa kenn woppul alhamdulilah tabarkallah ah kañ doom
باتون وبل الحمد لله الحمد لله تبارك الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله لا اله الا الله واجي باخ ديغن داف با دارا جوتولن الحمد لله الحمد لله تبارك الله انا فغا جوغي سيرن واو سين دك بي موم موي بان في ده سيرن بي في موي مير نداو كنجام دغلا كاي باخ كان وپول الحمد لله تبارك الله تبارك الله واو غورغي دون شيطان من دي واجو باخ دا فام دوغال كو خامتيني بي داف ما دال ndax dañ ma tagge sama dom ju nawetti won ci ngey ju bu yobon mani ba ganar sabe batay ma ngi ci yoon te fi mu tollu nak melen dama reer wax nga deug gor gi ngey njub gog nga wax de man mi mako xam nawet na fa ñaari at waaw des na yagga go de xana mo lu la yobbu xam nga ni kay awmako ndaxam sax yoro na won na men bam waye mbam ma da de ci ñet wër ye ñu wess waaw mëni won nak na jaar seen dëkk bi jëmbul yalla won ma fi ko bax ku ma dimbali am luma war ba dem ba depp gor gi naay bi de mbam yi ci bari ña nga ci all ba ca tol ya awal mbam sax de mom bam mi ci ñoon deen ñu jeex nañu def mom bam ma matu yepp jeex deen nañu waaw serigne basirou mi may deg da melni dañ ma waxo ni ma ci dekk bi la dekk mom kër gi de ñun ñi ñoy ay bëkk neegam waaw goor gi de li gën moy li ñu la wax nga gëm ñu ndax ñun ñi noy bëkk neegam waye mom mi wi serigne mom kër gi noko gën xam kër gi waaw señ basirou momi day dañ mëni fu bax la lol tuwar fa kal waaw waxna solo de jëmbul bu ngeen mëna fexé bama gis ko da na mëna dimbali bama am luma yo war ba dem mom dama ko sé dugg neet pour gis ko de wax deug yalla na day war de dafa nakari gi sax xam nga señ mom dafa nakari gi waji ba lolou mi wax yépp deug la waye dama ñu ñaan ngeen faxe bama gis ko jëmbul mom bu mo gisé ci xolam bu baax ci ak la biram ci mbaxam da na ma dimbali ba mëna yegg fi ma jëm xalis naap waaw xalis wa yalla joju dik lool ti niro ko son lool la doon ay tankam mom de dafa ñewon di dañ ko tagge doomam ko bu sori parce que sama borom mëna nak dafa ñew pour ko abal mbam mu dem jëli doom ay na goor bi dama yaakaar ni dafa xawa do dina bi nga xam ni ñam mbam yu ko ci tori ku koy abal mbam Khalid anu sama mbam ñu ci wana dama tekki ko jox ko gor gogu mu dem tekki jox gor gor ko xam ko jox mako becc nga diko tekki diko jox mbax mbax dina ko indi xali abalu mako ko dama ko ko may may asa jalal ikram xali amul luma ci set jeffel ndigal lagal tekki mbax mi jox ko gor gi mu dem defal mata kay lolu mo la wax señ bi neena mbam mi ñi dessé ci kër gi ñu jox ko señ ñu jox ko gor gi jox waaw bu ñëk nga abalé mu yobbu ko bañ ko délo ci légui nuñuy def waxul abal daf ko ko may sorti na nak musiba ma ngi non gis nga bu ko maye mbam li mbam mi doon def ci kër gi nun ñaar noko def
kenak bu ñu bëggé boole li mbam mi doon def ak lu ñu doon def du mënu nako da noy dédé mënu nako mom kay demal légui légui niko ngumba yobbu nako sa fajar té balay déllu ci defa guñ ah nam am na ka amay ñu anu xali mba tekki na mba mi jox goor gogou Nam. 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 ñu won la du tel ñu dafa guddé ngumba dafa guddé ci tol ñoom dañu tuddé ñu guddé ko ko di do ma dañu am ah on lay ah anu xama faaso fakki naaru goor wi lo ci wuddé dama tekki dama ko mu fekk tax ba mu yekk ko gafa kay mu ngay yey pétal tekki nga jox ko goor gi jox ñu sangal nga xam jox naru bur yi nga xam naru buru mutta ayd la ñu jox gool ta xamulo gool bu ko delo ci gool mata abul muko gor gi dama ko ko may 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 nako ko ta sey seta tan mané demal def limu la tekil fas yu jox gor gi jogal jogal def lolou ma jaxu bi ma tar genné ci biti da jaxle lol ngir rek li serigne bi fassiyene def naru gor wo xamni mom ma tar mom moko dan sang diko wudd diko doxonto rek serigne bi dinañ ko jox goor lol dong nak mako jaxlon jaxle ci nak bay lox rek mu daldi jawale wuti xali morom ma mu ngi koy nek li wa matar lu xewati musiba amati bi gën metti sax la musiba ma gën metti bo won xama bo bal la goor gi tay limuy def tayatu ko legi légi néna ñu jox ñu jël fas yi xam nga dama ne ko ngumba yobbu na mbam mu ne nak légui ñu jël fas yi kon jox fas mu jël ko jox fas naar goorëm bi nga xam ne moo dàq ci dëkk bu mu jël ko jox te nag li gën a bon nee na dafa ko koo may ah ndax ñëw na ci moom léegi na doo nga la nu mën def xam nga dama ne ko ngumba yobbu na mbam nga dellu boo demee ne ko ngumba faf nañu donc waaye moo mbaam mi dem moo gën fas yi def xaar mi ñu rek ngumba dafa ni ñëw ak mbaam mi waaw tax naa tax ma taar ku jox góor gi mbaam mi waaw loolu nag moo gën moo gën dafa naar góor gi nag boo ko joxee tam xaali faf lañ jox góor gi ñaar yëpp lan déggo li ma la wax jël leen fas wi ak mbaam mi ngeen jox ko góor gi yëpp mu dem ñaar yëpp ñu jox ko mu dem waaw ñun naka lañuy def nag def ak yàlla yalla yalla bay sa tool kat da la doy lakal def lolou jox len ko ko lu mu waxaat
نين ماي نكو فاسو اك مبان ماي ماي ليدي موي فاس نا ريب نا فاس ديو كي خمغو لو مونات ياو لا نار ديف فاس مان مو ديف مام بام مان وا واو نيار بي نون مام باك فاس مو مايب تي مان كوما دارا دا bu kay maye kay ñun ñi sonné ci kër bi bu jëf ba ci xar yi fi lu nekk lu def bu maye mu may nu ku nekk benn sax bobu way mi may ko limay kenn ci xol ko kenn ciop fe nga xani diggu becc li bi ñew kenn xamul jinné ju magat lam ngir mu jël ñaar yeb jox ko man waxuma la dara fas yi nga xamne man mako daan sang diko jox pep muy lek han kenn ñi mi wu ko war han ku ko war ku dul mom ci suuf nga jëm han muy doko ndem bu jëge fele rek ñew rek mu diko may mom li ñu wax burdu mbokk rek da xam nga ni budon yeureum kay da nañu yeureum da xolé suñu njabot duma bay man nga xani njabot gu sew ruut la yox yow gu sew ruut nañoy def nak legi man na len la lay wax xajj delu sama njabot tok man dama la jëk xajj fu deedet ki mom xawma kenn way man buma xamone serign bu melni la duma dugg ci mom mukk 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 xadi ya kan duma dugg ci mom mukk ah wayen lo len di wax nonu ah fa li ni de mo fi nek di bu mandat man wa jeu la wax ma da fay def fakat lamba ah man waw man ni ya ko yow ya bu tudde fa tak mam de way man dem ma suma serign ba nga xamé ba legi may mata bin day moko man sun man di yaay da wax khalif yow mag nga te kat way dañ ko xamé ci so wa ci nit la gëna bax ah waw waw lima la jox wax jogal def digal li jogal tek li ma la wax jox ko gor gi bu ma tiddel seti kat serign bobu de nitu yalla pire ngi non ndax gis ngeen limu wax lepp yalla sunu borom mako wax ci alquran dafa ni dimbalentelen dimbalentelen mu wer te ngeen dimbalen miskini mam xam nga luma jaaxal nit ko xamantene liggey alalam bi ba mu beuri ci loxom mu xey ben bes rek jox ko ben miskin motax nak bu yagge koku dina am alal mom nak mu wala kana ba faw wa mom alalam joj kan moko joxon ah yalla gis ngeen alal yalla moy alal du jeex mukk du alal du jeex yalla wax nako ci alquran gis nga lolé mu joxé yalla denc na lako upp wa mam fan yi ñu wéssu dañ ñu doon waxtaanal ci mbirum koccu fan yi ci fan yoy sax waxon nga ñu ci ñenti pakam yi waye mom dé xamna mag la won dé ah dom koccu ni ku mag la won ku ragné ragné won nañ ko ngir yiwom ragné won nañ ko ngir xam xamam bu yaatu ragné won nañ ko ngir kallamam ku ñoy yépp ko ci bolé won nako ko ci dal nekkon nit ko xamni ku yaatu won la té bax wa mam di yaanon ko ci mi ngi juddo ci dëkk bu naan palmew té amon na xarit bu ndaan woyé daw demba te biñ ñu mujjé lebal ya nga jéxal woon fi ko ci du wuté soxna mam éggalel ñu ko eh gis ngeen ko ci dom bi mu tollo ci wut soxna ako ko jaxé woon eh jaxé woon nako lol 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 ngir lan jigen bi mu ma sota sel du ko doy du ko doy de xam nga lutax du ko doy xelma dafa taam woon ku am xel muy dem ba jenn jamono mu woo ab xaritam ni ko damaa bëgg nga bunge ma ñu dem tagaar ñu daal di xëy di takk and rek di dox.
di dox ba yor yor ñu seen seen su ndaw ci ay tolam ñu dal di jawal ci mom assalamu alaykum assalamu alaykum Alhamdulillah. Yoonu tagga bo len joge yoon wi rek ngeen di dox do len ko wacc ben yoon so len deme ba sori di ngeen ci pegg bi di ngeen jot fi xel yep yi dajje bo len weso fi xel yep yi dajje yeen nañ ci tek fi lepp di jexé gannaaw fi lepp di jexé nak da ngeen ci dal di tek rek yaakar yi jëm dewen bo len joge ci yaakar yi jëm dewen nak da ngeen dal di jaar ci suufi li ñuy mengal ak so jerejef solo do len tegg yoon wi ben yoon nak jerejef top len ni ma len wax rek te bu len ko fatte de sala len jep du len ni wal baxna jerejef la mo wara ngeen di dox do len ko wacc ben yoon nak jerejef baxna ay def aussi baxna waari haa taw mo tay son nga ni ñuy son ñoon ah non jigen non lay liggey jigen li ko ca taxaw do ma jaaxal nak buno ande ba legui wax yi affaire yi ma jaxal rek yow ki mu ngi wax ji dara leru ci xamulo limu la wax nga bëgg ñu dem te limu wax leru ñu wax leer na nañ ndax waxna deg na xamna waxna deg nga xam waaw yow ma ngi wand man limu xawma dara ma ndax limu wax romba fi xel yepp dajje limu don xel yepp yi dajje moy ten bi ci la xel yeb di dajé wax nga dëgg waw philippe di jéxé nak daf ñu né bu rombé ten bi jaar ci buntu armel yi philippe jéxé moy ay armel sëg yi bu mu joggé ci lool mu ni ñu romba ci suufu li ñuy mengalé ak soow lool la mu doon li ñuy mengalé ak am soow ka yomb na moy guy dem mon wax la deug de doomu guy dañ ko def so ñun de wax nga deug da jangama wa man day dama yakamti ba laaju ma la no tudd no sant ak fo deug wax nga deug de xel da day fatu xela mel non ni ma tudd ngay laaj ma ngi tudd fukki weer ak ben sama sant ngay laaj ci suuf la ne fi ma deug yi dang koy laaj ci kaw la deug yaangi dekk ci kaw sant ci suuf jerejef degg na la doxo ñu dem fi bongon tok waw koj yow ni ñuy séti gisagunu ko xamuni ci lu ñu ne nga dañ ne du fi bongon xana da ñuy noppalu koy jogaat dem kay ki ñuy sét mu ngi fi ko la ko wax je ndaw señ rob ci dekk ba waxna deg na ta xamna koj ya nga ma bëgg jaaxal yow no and ci suba ba légui bi ndaw ci wax ak yow ma ngi taxaw man limu wax xawma ci dara yow limu wax nga bëgg ko xam xana da nga waxtaan ak mom bon
fuma nekul nena fukki fan ak ben numu don moy gamu ah moy gamu ci wax deug yalla fukki fan ak ben de moy gamu kon gamu la tuddu santam mu ngi suuf santam mu ngi suuf kan fum nak ak kan de ci suuf lañ ko gasso kon kan la sant abobo waaw kan de ci suuf lañ koy gass wax nga deug de waaw nga deug de waye nak amna buma jaxal mom neena ci kaw la dekkati nan la nit di dekké ci kaw man defo na ne suma guddé da nga mëna wut picc fu am neegam nak deug am picc de wax deug yalla ci kaw lañ tagat agata dekk kon ndaw soso gamo la tudd sant kan dekk tagar mo na wax nga deug de kon man nañu yand bon kérok nak fo fe la ko ci yeng mo xaritam ba ndaw sosé dal di reey aw bey togal lañ ko aj ba mu togge ñamo ba paré mu jël keul ba tek ko jël ndawal la jital ci jël ci raja tek ci utat benen keul bu ndaw def tam ñeex tek ci kaw dal di jël bu la yom upp ko ci ba mu ni rap yamul fofu de mu dal di jël nga bu suuf tek ci kaw la yoba jël ñaari xobi new tek ci jël gi taxub ren ak bu daw tek ci jël neferey bay tek ci jël ab yax tek ci kaw dugal ci souf fi nga jël teñ bi ñew mo yoni la bo démé ci gannaaw dëkk ba amna ñaari mag yu nekk ci soufu neew bi so démé nga jox leen añ bi ne leen ma leen ko jox deñ yaatal bu baax nak fi el bu dëgeul de ci sa ndaw ci doyna war de ak lu mel na wamuy yep mu tek ci kaw ndabli nak ay mu tek lu mu don nefre bay de la ci tek nefre bay waw xamoo lu mu don yaade daf ñoo bëgg yegal de bay wi mu ñoyal tonko andil ñuko moko juddule yar ko jëndiko waaw des na de xoolal ko xobu new yi mu teg ci kaw new lu mu xobu new lu mu wul ci cere xobu new yooyu xam nga lu muy wund daf ñoo bëgg a xamal ne ci seen digg ët ca biir kër ga garab ak new ma nga fa ca la wit ñaari xob teg ko ci kaw desna lima lay wax ni la doyna war ciere ciere la fi ñaari gatax yi di wuti xolal ñaari gatax yi bu bes ak bu mag xolal ñaari gatax bu bes ak bu mag muy bu daw ak bu ren daf ñoo bëgg yëgal ne bu ñu déme ba seen biir kër neeg yaayam
fer mu bes ak bu magat mo fa nek noni xolal yax bu amul dara ci kaw ciere lamu ci jeriñ yaxu ken yax bobu limi wund yap yi mu ñu togal da bëgg buñ ko lekke ba nopi bay ci yax bu set rek ndax seen bir kër ab xaja nga fa buñ duggé ci bir buñu xaj bi bawé ñu sann ko yax bi ngir buñu song lima gën jaaxal nak ciéré nak lan lañu ci défé suuf ci kaw layu ciéré ju ñu wara lek nga jël suuf def ci kaw layu man def na ndax xolal xam mu sam xel gatt war nga xam suuf ci lan lay jëri ah suuf ci ciéré kay xam na lu muy jëri lu yakko xajamal ko kenn bañ ko mën lek suuf suuf li wund moy def ñoo bëgg yëgal ni ki mu toll tembe julli wul waaw koj nañ waxante deug yow da nga waxtaan ak ndaw ci fuma fekkewul wala lan ba yépp nga mën ko xam waxon waxtaanuma ak moom daa gisantewuñ dëggantewuñ niñ ko fekkee ci fo ca penc ma la wax ma dégg xam li wax kammu kan moom moo jëkk nekk soxnay koj bar waaw maam diw ndax koc amoon na ay doom waaw amoon na ay doom yu góor ak yu jigéen waaye nag kiñ ci gën a ràññee mooy doomam ju góor ji nga xam ni daa jógoon di wuti xam-xam waaw maam nett lañu boobu doomi koc jooju bi mu fas yéene wuti xam-xam dañuy ñokket jawale ca bàyyam ngir tàggu ji ko baay naam man ne damaa ñëwoon tey ngir ñu waxtaan ndax li war si man yëpp def nga ko yar nga ma fi ma war a yare te it wan nga ma yoon bu baax moo taxoon tey ma ñëw ngir sàkk si yow ñaan ndax damaa bëgg a dem sàkk ji xam-xam koccu déglu ko yëngal boppam téen xol ci kaw asamaan si xalaat lu yàgg ba càgg rek mën a ñokket dugg biir néegam ba ma amul diir mu génn ngëpp ñeenti mbir Rufio naa jox ñett yëf ba ñeent benn bu ci nekk ci mala la jóge kii dungu baaxu ji kii kawar gëléew la kii deru xaj la kii rew mbaam la sa ñeent yi ma la jox soo ko jëfandiko li ngay wuti yàlla dina la ko jox baay man de yaa ngi may bëgg a jaaxal ndax ñeenti yëf yi yëpp nga indi te bu nekk jóge si mala man de gisuma seeni njariñ sama yoon yi doom da ngay xele sa xam-xam bariwul xam-xam gudul sa kawar gi ne bii ma lay jox bu ko jàppe kawar gi ne jàppe ko jikkoy gi ne ndax gilem kat bi safam diis
borom japp ci ñox bi du ñab bi mu top ci mom fa mu egg lu dem mu sup ci sef bi ca du wax dara kon boyal yoron jikko yi di len gilem egg la loko suf lu mu dis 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 du ne hmm te jamono jo bu dey ci nasba foko jamay reum jom kon xam ngeen ni dey jikoy gilem ku ko yor ku ne wute xam xam ding ko am ah ma wax nga deug gilem kay dafa nangu gilem dafa yaru way wewu mbam bi nak ki wewu mbam ndax ma sax mbam bu xit dede ma sax mbam bu yoy dede xam nga lu ko waral mbam bañu dara loko jox mu lek lu mu gis lek mo taxit tuubey rek kon na kep ko wuti xam xam so melani mbam yor jikoy mbam lo wuti dang ko am sunu yalla yobbu na nga yor jikoy mbam bay deg na benen deg bes buma yalla yobbo dina yor jikoy mbam waye bay dunk baxoñ bi nak dom jappal ñu baxal ci bopam kenn mu la wax ci wam lu bari numay am na fulu ndax ku téel tud lay doon waye nak ku téel juk lay doon fan nelaw gëna neexé fa la baxal na ñokkat muti lu ko amal jariñ dom ma may soga xam nga li tax nga ñi yé ñël gu jot nga ko bëgg wërse bu bari da ngay télé yewu ni baxnu kon képp kuy sax wax mom war ngay télé teud té télé yew sunu yalla yobbu del télé teud té télé yew bis buma yalla yobbo dé dina yor jikoy baxoon waye man deru xaj bi ndariñam de gisu duma ko baye sama yoon ah ñu wax fa teul ba nopi dañ ko tudde xaj way man duma ko tudde xaj gor la amna ko leere fi nga yara xaj ta bir keur nam boy lek do bok ak mom budé yapp da ngay lek ba sour señ yax ba sanni ko ko mu te def nga teet soy dem ci all ba mo and ak yow bo taxaw fi mu taxaw fe ñu ne bëret bëgg la gañ mu song ko jëflante ak mom kon ko gor la am na ko ñu sunu yalla yobbu na nga yor jikoy gor fi ñu waxal bay deug bi ñi ma fi dégg dé amul lenn lu ma ci tek bis buma yalla yobbu dina yor jikoy xaj ke dom fayo egg ni ma la jox def ko téré aw ko tak ko ci ndig fayo xé dan bu nek nga jëflanté mom yalla dana jox diga bëgg baye ni ngi fatlu ko ñent mbir yoyé ma len waxon waaw man bi jitu moy ayof ni gëlé man bi bis ni ke tay dina melne mbam ko lek buñ ma jox dina ko lek duma bañ ben lek mam dina téla jog ni baxoñ ko sobe yalla dina am colère ni xej amé colère ñent mbir yoyu mom lu ko ci joxon domam mu def ko yobbal kon nak xalé yi fofu la lepp doxé tab ligé bakkan bu ko jëk fonde tab aljana